suñu bokk internet bi yaa ngi ci Warkha TV soo bañee suñuy théâtre reportage divertissement wala actualité di la raw da ngay daal di abonné ci chaîne bi daal di cliquer ci cloche de notification bi su ko defee nag daal di toog lépp lu ñu dugal di nga njëkk see jot ndax Warkha TV mooy la chaîne qui nous rapproche. nañu autorité yi judiciaire yi am na procédure bu ñu enclenché ko am loo ciy wax da nga dem waxi ko te bàyyi nit ñi aussi wax dëgg yàlla ñu ne leen waaye duñ ne police ma ngay def ba pare ñu ne non mbedd mi kenn du dox par force fu ñu toll dañ ciy wax loolu wax dëgg yàlla yàq yi tey sénégalais yi la yàq yi tey nit ñi la wax dëgg yàlla liñ ci fas yéene mooy lii wax ak sénégalais yi li may def nii di wax ak yow ba nga bëgg nga relayer ko ba sénégalais yi pikinois yi dégg ko xam ni coow loolu ñuy waxal yu sàll coowal neen la dara taxawu ci ay yàqukat doo nga koy wax tegewul ci dara lu dëgg suy wax da ngay wax ci li gën a jege gën a yey man li ma gën a xam mooy nawetaan waaye coow lii bu dakkul du nawetaan donc la yàqal réew mi yëpp lay indil musiba te bugguñu ko bugguñu mu yegg fa bu ñu xëyoon réew mi alkaat yi jàpp ne ña nga ci liggéey ñoom ñëpp gendarme yi jàpp ne ña nga ci liggéey dañuy sécurité bien yi nekk Dakar ak yooyu kenn dootul tal daf leneen sàcc bu duggee sa kër sax boo wootee ku la ciy dimbali ndax ñooñ ñi ngi ci leneen moo tax réew mi war nañoo fexe mu dal kenn amul intérêt à ce que bu ñu xëyee mbedd moo tourné ji char de combat yeeg loolu taxaw yàlla nañ ci yàlla bu musal li ñu bëgg mooy dëkk bi am jàmm ndax ñun waxuma ñi ci des ak yéen ñi xam fu ngeen bokk mais man ci baadoole yi gën a néew doole ci réew mi ci laa bokk saay bu ma xëyee damay liggéey pour am dépense suba su dëkk bi dalul du ma xëyee du ma am dépense suba lu coow li métti nag dama bëgg mën di xëy ci jàmm di lijjanti dépense suba bu ma yóbbul sama waa kër affaire u détournement affaire u argent public buy seey ci réew mi yàgg nañ koo wax ci régime yëpp ca Senghor ca Abdou Diouf ba ci Abdoulaye mi ci jóge ci Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Macky Sall mii fi jóge sax mbirum détournement de deniers publics yàgg na fi am waaye loolu yëpp mu doon amit bu dee am naag amul dëkk bi bàyyi woon na ñu nekk ci jàmm même bii bu amee ñu di ko xeex ak ñu di ko naxarlu nañ bàyyi dëkk bi ne ci jàmm bu kenn jéem a indi fitna wala guuta ci réew mi ndax loolu arrangé wul dëkk bi arrangé wul ñi gën a néew doole ci dëkk bi arrangé wul ñi gën a faible ci dëkk bi li ñu bëgg mooy nañ bàyyi yoon def liggéeyam te it beneen bi dañu wax ne nun ay jullit lañ saa yi bu ñu xëyee dañuy julli waa ji teg na kaamil wala waat na ci kaamil bi loolu ñu koy tuumaal defu ko bépp jullit bu gëm ni yow li ngay wax dëgg la ci yow jullit gi ngay wax doote dëgg ci yow da nga war a gëm loolu ba keroog ngay gis leneen man li may wax nii jàpp naa ne ak waatam boobu laa gën a gëm ni liñ koy tuumaal amul loola bu dee safaan la waatee loolu moog yàlla la xam nga nag ñun ay julli lañ li ñu gën a gëm mooy dañuy dee ndax ku ci dee dañ lay defar sang la ba nga set jullee la denc la dañu jàpp ni da nga am foo jëm moo tax ñu lay sang di la defar foofa ñu jëm nag Aliou Sall du ci mucc keneen du ci mucc bu defee fii safaan foofa lay leeree fii sax boo amee avocat yu mën a wax mel ni ñenn ñi mën ngaa def safaan fexe ba génn ci bu dee fii ci àdduna fii ñu ne waaye fee kenn du ci génn boo defee safaan te comme waat na ci loolu ne fee lu yóbbu mbir mi te deful dara dañoo war a gëm ni deful dara ba keroog ñuy gis lu dindi loolu wax dëgg yàlla